asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen siyaara bëggoon def rek benn commentaire bu gàtt rek ci waxi sëñ Lo ji muy Ahmad Lo maa gis nag daa bëri ay njuumte lool yi mu ci def dama jàpp nag moom xëy na ak mago ko jàpp wala xëy na mu xawoon naa ko waaye li muy juum dool bëri na lool te ni muy waxee it borom xam-xam wërta waxe noonu maanaam masala bu ñu la ko laajee surtout masala xilaafiya boo indee yow li nga lëngal nga xam ne moom nga jàpp ne ci ngay sukkandiku war ngaa indi it ne ñeneen ñi it li ñuy def fii lañ ko teg maanaam war ngaa indi ña ca wax ñëpp wane ne masala xilaafiya la waaye jël benn boor bi rek wane ne lii moo wér bu ko defee yow surtout koo xam dañ laa jàpp borom xam-xam nga xam ne ñi la topp dañoo jàpp ne yow daanaka yàpp xam-xam ci àdduna bi nga xam loo wax dañuy jàpp ne loolu rek la noonu borom xam war koo waxee surtout masala moo xam ne yow bi lislaam sasoo ba daanaka ginnaaw yonante bi ba léegi dañ cee am ak wuute ba ci jamonoy saxaaba yi dañ cee wuute te yow li nga jàpp sax li nga bàyyee ko gën a wér maanaam moo ëpp ñu koy sukkandikoo muy ixtilaaful mataalix boobu nga xam ne moom jàpp na ne moom daa jàpp ne ittihaadul mataalix moom lañu war a doxal mooy fu weer yi feeñ ci àdduna bi rek da lay concerné te loolu dëgg la am na boroom xam-xam yu ko wax waaye jàpp naa ne boroom xam-xam yi ko wax bu ñu ñëwaatoon ci jamono jii sax danañ ci génn ndax àdduna bi suñ borom bindeewu ko ñuy mën a defandoo menn mbir ci ak bëccëg wala ci ak guddi loolu mënta nekk parce que ñii dañuy nekk ci guddi ñi nekk ci bëccëg kon jàpp naa ne boroom xam-xam yi njëkk ya nga xam ne ñoo waxoon loolu sax ne ittihaadul mataalix mën naa ne jàpp naa ne buñ ñëwaatoon fi mu ne nii ba xam àdduna bi fi mu toll ba information yëpp ñu jot ko àtte boobu danañ ci génn loolu la jàpp ixtilaaful mataalix moo gën a yanu maanaam fi mu ne nii ci jamono ji ndax jamono maanaam moom dafa wax ne àdduna bi benn weer moo fi am kon fu mu feeñee rek war nañ cee mën a sukkandiku dëgg la àdduna benn weer moo fi am waaye benn jant it moo fi am kon koo mën a sukkandiku ci weeram war nga mën a sukkandiku ci jantam ndax jant bi ak weer wi ñooy définir temps bi kenn mënu leen a taqale alxuraan nee na faalixul isbaax wa jaaxalu layla sakanan wa samsa wal xamara xusbaanan zaalika taqdiirul aziizil aliim maanaam jant bi ak weer yi ñooy définir temps bi ñooy définir waxtu yi ñooy définir bis yi ñooy définir weer yi kon mënoo leen a tàqale kon booy sukkandiku ci weeru Arabie Saoudite war nga mën a sukkandiku ci jantam boo fekkee Arabie Saoudite bu nee weer yi feeñ na nga ne weer yi ci ngay sukkandiku kon bu nee jant bi sona it war nga caa mën a sukkandiku bu nee waxtu julli jot na it war nga caa mën a sukkandiku julli te ñoom wax dëgg yàlla dañoo doxewul noonu ndax ñoom ittihaadul mataalix boobu bu fekkoon dañ koy jëfandikoo sax nga mën leen a comprendre ni am na ay borom xam ñu wax lool waaye ñoom bu ko Arabie Saoudite waxee gisee rek lañ ciy sukkandiku waaye bu ko yeneen gisee dañuy lànk ba ci côté tigi passé Mali Burkina yaakaar na ak Niger ak Côte d'Ivoire ñoom ñëpp nee nañ gis nañ weer wi daal di wari waaye sukkandiku woon ci kon ñoom kenn xamul ban masxab lañ yor ndax masala xilaafiya nangu nañ ko waaye danga ciy jël benn mooy benn da ngay nangu ixtilaaful mataalix mooy gox bu ne di ko séentul boppam wala nga waxdatul mataalix mooy fu mu feeñ ci àdduna bi rek nga sukkandiku ci ñaari yooyu rek moo am léegi nag ñoom jëluñu ci benn ndax ñoom bu Arabie Saoudite ne gis na ko rek lañ koy jël waaye bu keneen ne gis na ko dañuy bañ te firnde bi mooy korite gi paase kon ñoom kenn xamut ci ban masxab lañ nekk léegi nag bu fekkee waxdatul mataalix boobu ngay sukkandiku mooy fu weer yi feeñe rek da nga koy jël mooy comme li ma waxoon rek koo mën a sukkandiku ci weeram war nga mën a sukkandiku ci ab jantam ndax jant bi ak weer kenn mën leen a teqale parce que ñooy définir temps bi léegi bu fekkee ba Arabie Saoudite ne weer yi feeñ na nga sukkandiku ci woor wala wori wala tabaski bu fa jant bi sooyee war ngaa mën a dog ndax weer wi ak jant bi moom kenn mën leen a taqale waxu la si xalaqa layla wa nahaara wa samsa wal xamara
kullun fi falakin yasbaxun. waaw kon jant bi ak weer wi kenn mën leen a taqale. kon loo ci sukkandiku ci kenn rek war nga mën a sukkandiku ci la ci des maanaam bu fekkee da ngay sukkandiku ci weeru Arabie Saoudite war nga mën a sukkandiku it ci jantam. mooy bu fa weer wi feeñee nga woor waaye bu fa jant bi soowee it nga dog. léegi moom wax na it ne yonent bi dane suumu li ruxyatihi waftiru li ruxyatihi. nee na te waxul ruxya màgg wala ruxya feneen ruxya rek la wax comme fu ñu ko gis ci àdduna bi dañ ci war a sukkandiku. waaye alxuraan yi moo wax ne summa atimu siyaam ilal layl summa atimu siyaam ilal layl la wax waxul laylu Sénégal wala laylu mag kon fu laylu am ci àdduna bi rek kon war ngaa mën a dog. bu fekkee noonu nga firee xadis bi war nga ko mën a bu fekkee da ngaa itilaax xadis boobu war ngaa mën a itilaaxit aaya bi ni fu jant bi sowee ci àdduna bi rek bu ma wooree dama war a dog ndax summa atimu siyaam ilal layl la alxuraan wax. kon layoo moom wax dëgg yàlla jubul. ba tey it alxuraan ni inna salaat kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. kon bu waxtu julli jotee màkk it bu fekkee da ngay sukkandiku ci seen weer bu waxtu julli jotee war nga ca mën a sukkandiku daal di julli. bu fekkee tisbaar a fa jot donte yow ci suba ngay nekk nga julli tisbaar ndax jot na ca màkk. comme weer yi mën naa feeñ màkk te du feeñ fii nga sukkandiku ci kon jant bi bu soowee màkk te sowut fii war nga ca mën a sukkandiku ci logique loolu moo gën a yenu maanaam. léegi li mu waxaat it ne xukkumul xaakim yarfaul xilaaf loolu it da ko dugal ci béréb boo xam ne du bérébam moom ñu bari sax tontu nañ daanaka jërul ma ci sore waaye loolu béréb bii ma ko dugal du bérébam moom daa mel ne yoo xam yu bari daal day jaxase rek moom Muhammad la waaye kan nag dafa naag loolu laa yaakaar. wax dëgg yàlla li muy jaxase bari na waaye moom ci boppam xam na ne xukmul xaakim yarfaul xilaaf bërëb bii mu ko dugal du bërëbam loolu moom xam na ko. ittihaadul mataalix bi mu waxit ni téere masab Maalik yëpp indi nañ ko loolu it wérul loolu wérul. mashabu Maalik ñi ci ëpp ixtilaaful mataalix lañ daa ko doonte Malik sax moom wax na ci ittihaadul mataalix waaye comme li ma waxoon léegi rek jamono àdduna bi ni ko yàlla bindewu ko ñu mën a defandoo lépp ndax temps yi bokkul heure yi bokkul ñii dañu nekk ci guddi ñii nekk ci bëccëg kon ni yàlla bindee àdduna bi ñoom yaakaar naa bu ñu ñëwaatoon ba xamee ko nii ittihaadul mataalix jooju danañ ci génn ndax mënta nekk dafa mënta nekk. maanaam jamono da koo dindi. ixtilaaful mataalix boobu borom xam-xam yu mujj yi même ñoom seen sëriñ yooyu sax ay Ibn Xuzaymaan ay Ben Baas ñoom ñëpp loolu lañ wax ba ci borom xam-xam yu mujj yi loolu lañ d'accord daanaka àdduna bi ñi ci ëpp loolu la ñuy jëfandikoo même Arabie Saoudite googu loolu lay jëfandikoo ndax moom ba ci dëkk yi mu taqalool sax du sukkandiku ci ñoom. léegi nag Arabie Saoudite moom du sukkandiku ci Sénégal du sukkandiku ci réew yi mu taqalool. léegi nag yow nga bëgg a gëmloo nit ñi ni ñëpp dañoo war di sukkandiku ci Arabie Saoudite te Arabie Saoudite ma nga bëgg ñu sukkandiku ci moom du sukkandiku ci kenn xam nga loolu wax dëgg yàlla xalaat boobu mu wéet ngeen ci lool wéet ngeen ci boo doon xool ci monde islamique ñi ci def ittihaadul mataalix ñi ko ciy topp bëriwul ndax bu dee dëkki naar yi moom ñaare ñoom xëy na dinañ toppante ci seen biir am na ci ñoo xam sax duñ topp am na ñoo xam ne Arabie Saoudite la ñuy topp ci dëkki naar yi waaye fi ne ni topp googu ñu topp Arabie Saoudite du tax ñu topp Sénégal fi ne ni bu fekkoon Arabie Saoudite dana gisul weer bi Sénégal na gis nag ñoom duñ leen topp duñ leen ci topp kon loolu moom wax dëgg yàlla seen xalaat boobu mu wéet ngeen ci par rapport ak monde islamique ni muy doxee ñi ci jëfandikoo loolu mooy ittihaadul mataalix boobu ñi ko ci jëfandikoo bëriwul. léegi nag bàyyi fi Sénégal di topp Arabie Saoudite léegi Arabie Saoudite nee na gis na weer bi Sénégal ñoom séntu nañ ko gisuñu ko nga bàyyi fi Sénégal topp Arabie Saoudite
te bu ko Mali wala Burkina waxee doo leen topp loolu moom yaakaar naa kenn xamut ban masam la te ñoom loolu la ñuy def. boroom xam-xam bu ragalul yàlla nag moom lu yàq ci lislaam rek ñoom ñoo ko yàq. ndax ni boroom xam-xam bu ragal yàlla buy wax day sóoraale yàlla, maanaam day fexe ba li muy wax mu teg ko ci ay texte yu leer. masalam ba amee xilaaf it da koy wax, waaye doo jël leen rek wane ne lii mooy dëgg ñeneen ñi ci ak réer lañ ne. loolu ku ragal yàlla du ko def. xam-xam nag ak ragal yàlla moo koy nit, maanaam xam-xam mën nga ne néeg bu lëndam la boo xam ne li koy niital mooy ak ragal yàlla. néeg bu lëndam boo ci duggee te yoroo làmp bu la mën a niital, làmbutu rek ngay def. boo làmbutoo nag mën ngaa daj, waaye li ngay daj mën ngaa bañ a xam lan la. boo ragalee yàlla nag ragal yàlla googu mooy nekk làmp bi lay niital xam-xam ngay gis mën a xam lii ak lii lu mu doon. waaye boo ragalul yàlla mën ngaa daj, waaye li ngay daj mën nga koo xam mën nga koo bañ a xam, da ngay làmbutu rek. kon ragal yàlla lu am solo la ci ku jàng ba am xam-xam nga def ko, te di sóoraale ni réeral benn nit àdduna ak li ci biir jaru ko. surtout nag dugal ak noonu ci biir jullit ñi di waxe noo xam ne day tax kuréel yi di bañante di waxante lu ñaaw. loolu ñëpp war nañ ko moytu nag, rawatina ku ñuy wax borom xam-xam. àdduna lu yàgg di la loo xam ne diir bi nga fi def boo doon nekk buuru àdduna bi sax moom li ci àdduna bi yëpp réeral kenn rek jëru ko. maanaam àdduna bépp topp la nga moom ko sax jërul di réeral kenn nit. yéen ñi nga xam ne yéen ay toppaate yéen ngeen xam ne yàlla jox na leen xel, xëy na ñi leen réeral yàlla dina leen topp ci réeral gi ñu leen réeral, waaye seen responsabilité yi dana leen ci àtte. kon nañuy xam ñi ñuy topp ak ñi ñuy déglu, ndax am na borom xam-xam yoo xam ne am nañ xam waaye ragaluñu yàlla, moo tax li ñuy wax dara du ci leer. waaw li ma ci bëggoon a dolliwaat rek mooy comme li ma wax ne waxdatul mataalih mënta ne, mooy comme leeral naa ko ci biir, mooy ñii dañuy nekk ci guddi ñi nekk ci bëccëg, ñi rawante ay 12 heures de temps. waaye am na ñoo xam ne 6 mois dañ koy nekk ci guddi, 6 mois ñu nekk ko ci bëccëg. moo tax ma jàpp ne waxdatul mataalih mënta ne, te borom xam-xam yi ci iftaa woon buñ ñëwaatoon ba am information yi yëpp danañ ci dellu ginnaaw. man loolu la jàpp. bi ci desit bi ma bëgg a rectifier mooy suma siyaam ilal layli jooju ma waxoon, ilal layli ji dañ koo taara nga xam ne maarifa la. xam nga mën nañoo wax ne kon guddi lañ ci jublu, kon fi nga nekk bu fekkee guddi jotu fa kon yow waroo dog. waaye inna salaat kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta jooju defuñu ko maarifa, nakira lañ ko def. kon bu fekkee logique bi Ahmad loo waxee ni benn weer moo am, dañ koy tontu ni benn jant moo am. kon foo mën a sukkandikoo ci weeru keneen war nga mën a sukkandikoo ci jantam boobu. bu fa waxtu julli jotee nga mën a julli fi nga nekk doonte julli jotu fa. loolu laa ci bëggoon a mottaliwaat.